Alaaji Aska Serif Aydara moo lay nuyu ma nga nee toog kan Serif ma ne borom Daara Jolof ke baayam maamam bi ko jur baayam man la Serigne Saliou yebal man la Serigne Saliou yónni déglu ma fii waaw Serif damay bëgg nga déglu ma waaw man la Serigne Saliou yónni Richard Toll waaw ma dem seeti Omar Sarr boobu ministre ñu jóge fa ñëw hôpitalu Ndar hôpitalu Ndar ñu ñëw hôpitalu Ndar di gaare waaw di wàcc am ku ñuy seet Serigne Saliou ne ma demal seet kooku surafa la day génn àdduna mu ñaan kooku jur baayam moom boobu xaw ma ko kii moo dox ba ñu boppam ci kër gi benn at ñaareelu at bi mu paas ma papa ma wax ak baayam ne ko man la sëñ Aska papa ji fa jànna moom loolu lay damu ci kër gi fii la dëkk loolu la ma dee léegi xam naa bëgg naa wax kàddu bëgg naa wax ay yëf ci ngoy bëgg naa wax ay yëf ci man daf ne ma fii ma toog sama xol sedd na guyu si lii ngoy xaritam yi nii nu ko jàpp muy أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مقدمة الأملاك صلى الله وسلم عليه فتى بآله وصحبه تماما What